liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu loolu lu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi ci doon doxal nee na alquraanul karim li tàmbalee naa si ba bàqara yàllaa ko wax lépp dëgg la li tàmbalee xasida ga Sëñ Tuubaa njëkk a bind ba si gi mujj a bind Sëñ Tuubaa ku ko jàng mokkal ko dëgg la Sëñ Tuubaa ko bind waaye hadiis yi gën a wér yi yónnante yàlla Muhammad di wax ak Ababacar Omar Ousmane Aliou dëgg la ndax ñoom ñooy ñeenti saxaaba yi nga xam ne Ababacar ku dutëb yónnante moo la gën lu mu wax dëgg la si yónnante bi lu mu wax dëgg la ndax yàllaa ko wax kon waaye nag si Moustapha Fall Mbar day wax ne wax dëgg de jëf dëgg moomu ko gën a te man kay jëf dëgg rek lay déglu alxuraan lépp dëgg la wante nii la ko waxee kon dama lay dëggalalu si buñ doon joxañ ku yaru na Serigne Hakka Sa Samb waxoon si Serigne Saliou mi nga xam ne bisu suba yaakaar naa bis bi mu ñibbee 2007 suba lay ak màggalam war a dellu si muy Serigne Saliou radiyallahu taala anhu yàlla ñu ko suñu borom yokk fayal Serigne Cheikh Saliou Mbacke gi yàgg fi loolu te ànd ak wér borom xel xam muy Serigne Saliou nga xam ne ndeysaan kon xam naa ne émission bi li des da ngay tënk si ña ngi si 4h30 dama bëgg nga tënk Cheikh Ibrahima Fall ñu tënk ko foofu ba yeneen jëmmi jamono nga indil ñu tuuti li des si waxtu yi si Serigne Saliou ñu barkeeloo ko rek nga ubbilee ko ki nga xamante ne si moo war a def si émission ajuma bii di ñëw insha allahu taala ñu bëgg waxtaanee kan mooy Serigne Saliou xam naa balaa ci pandaw la rek dinaa si gën a leeral incha allah kon Serigne Saliou moom kenn ku ne xam na si dara waaw yaakaar naa koo ne si waxal rek dana sawar a wax da ngay indi li nga bëggoon a indi Cheikh Ibra rek ñu tënk ko jeexalee émission bi li def si Serigne Saliou. waaw xam naa dañuy jaari foofu sax duggaat si liggéey jumaa ji nga xam ne. Sëñ Mountakha woote na ko. ndeysaan. waaye bi gasee raay ba toll foofa. bi mu waxee si Modou Mbenda loolu. dane ko. dégg wooteeb Sëñ Bamba. Cheikh Ibrahima wax de daan ne dégg wooteeb Sëñ Bamba. yeewal fa sa doom. wóorut bu ñëwee di sa baay. dégg wooteeb Sëñ Bamba. yabal fa sarak. bu ñëwee di sa mag. dégg wooteeb Sëñ Bamba yabal fa sa soxna bu ñëwee di sa borom kër. dégg wooteeb Sëñ Bamba yabal fa sa jarbaat bu ñëwee di sa nijaay. waaw bu ñëwee di sa nijaay. daan na ko nag Modou Mbenda. defaral oto bi ñu dem. ne maam Cheikh bu leen fekkee foofu. ba ni seenee oto maam Cheikh bi rek mu ñëw. nan xam ne kii ñëw maam Cheikh Fall la. ndeysaan. ñu daal di teg liggéeykaay yëpp daal di toog. ñu ne nag bu ko kenn jox loxo ndax boobu maam Cheikh jëm na mag ndax boobu mi ngi doon 1830 mi ngi doon 1930. ndeysaan. ndax diggante ak Sëñ Bamba Cheikh ñett àll la fi rawantee. Sëñ Bamba ñett at la ko jëlee si àdduna. si saahir si saahir. ndeysaan. si saahir Sëñ Bamba ñett at la ko njëkkee àjjana si saahir. kon 1930. day maam Cheikh Fall fekk foofu. boobu maam Cheikh Fall mag gi ñëw na boobu am na ndax 1930 jamono mi nga am. yaa ngi dagg. waaw 1930 boobu mag gi ñëw na. bi mu ñëwee nag mu daan ne doom yéen a ngi see ñu ne ko waaw Fall mu daan ne doom seen liggéey baa xeeboo leen ko ñu ne ko déet Fall mu daan ne. liggéey bi dafay fanaane sori. daal jox leen peel ñu daal koy sànni peel. mu daal di tibb sànni. tibbaat sànni ñetti peel yam tibb. daan ne doom ndax gis ngeen ma ñu ne ko waaw Fall mu daan ne man tamit gis naa leen. daan ne doom ëllëg yow la ëllëg bu nee ba ëllëg. da ngeen seede Sëñ Bamba. nekkul Ibra Fall tële ñëwoon na si gasum raay bi sa liggéeyam bii. ndeysaan. waaw li Fall tële ñëwoon na. ndeysaan. ba mu fa jógee da daan ne fu yoonu Touba féete. ñu dem ba koy joxañ mu daan ne mut ta wax sax. daan ne maa ngi bëgg a mat ko waaw waa kay waaw ba mu waxee loolu nag ba mu fa jógee rek wax na ne maa nga dee si Mamour Ndaw mi ma ngi bàyyi Cheikh Ndaw moom ku baax loolu si yoon maam Cheikh nekk roy waay mu daan mu fa jógee rek bis ba dellu si la maam Cheikh wàcc liggéey waaye nag liggéeyu jumaa ji naka maam Cheikh Fall yore woon noonu la ko maam Cheikh Fall yoree. ndeysaan macha allah. Mouhamed am na solo. Cheikh Ibrahima Fall ji dama bëgg insha allahu taala da nga am beneen ajuma waaye ajuma boobu sama kër ngay yendu si kàttana yàlla ñu àndi ñëw nga xam ne 3h30 la ñu war a tàmbali ba 17h te daanaka li nga indi si Cheikh Ibrahima Fall daa am solo gi nga xam ne wallahi azim yi xëy na nit ñi damaa jàpp ne dëkk bu dëgër bi moo leen jàpp ba mënuñoo jënd 2000 wala 1000 francs connexion daal di dugg si rajo bi woote segal ñu waaye yàlla baax na wante ñoo ngi koy teewlu moom rawatina sama mbokki donga ya sama mbokki tërbiye ndax Cheikh Ibrahima Fall moo ni toll ndax ku koy waxtaanee danañ déglu ba xam dana andi xam-xam wala waxi daanukat lay wax ndax Cheikh Ibra njaboot gi dañ koy yeb ba nga xam ne waa àdduna
ba booy wax si Cheikh Ibrahima Fall dañ naan ah bul ko déglu waxi daanukat lay wax lu ko arrangé lay wax waxi xëcc mbooloo lay wax waxi parparloo lay wax wallahi wa rabbul kaaba ilayhi nekkuñ foofu te ku dégg Mouhamed si ñim sukkandikoo di wax si Baye Ndiaga Diop ak ñu mel ni Baye Ndiaga yaakaar naa doy na sëkk tam Baye Ndiaga daawut waxee bakkanam daawut waxee lenn Serigne Cheikh Fall Baye góor moo ko yar te Serigne Cheikh Ndigal Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér damaa dégg mu wax si làmmiñu boppam mu ne Serigne Cheikh Fall Baye góor da ko wax ne waxoon ne ko Baye Ndigal xam nga lan mooy personnalité ak lan mooy civilisation ak lan mooy intellectuel nee na Baye Ndigal ne tekk mu ne ko Fall maa ngi koy bëgg a xam mu ne ko lenn xam si li nga war a nekk xam si li nga war a nekk sa lii rek mooy intellectuel mooy civilisation mooy noble te sa maam Cheikh Ibrahima Fall si lii la nekkoon. waaw ndax foofu sax. ma ñëw fa dara. ñëwee. Baye Ndiaga Diop nee na. Serigne Cheikh Fall Baye góor nee na ko. Ndiaga ab Baye Fall du bañ koo xeeb. waaye nag ab Baye Fall. bu mu def lu ñu koy xeebee. maa fa fooy mbir mi. delluwaat fa. ab Baye Fall. du bañ koo xeeb. ab Baye Fall du bañ ko xeeb. waaye ab Baye Fall. du def lu ñu koy xeebee. maam Baye Fall nangu kenn koy waaye Baye Fall du bañ maam ñu bañ kaa yeb. waaye Baye Fall. maam bu mu def lu tax ñu koy yeb. ndeysaan dëgg la ndax ab Baye Fall. maam loolu rek dafa doy sëkk. bu ñu doon indi di dinaante Baye Fall maam ni ñu war a def ban ndax Cheikh Ibra salam nekkoon. ku gis Cheikh Ibra. tubaab bi dañ ne. da nga seen ni muy ñëw rek nga xam ne kii ku yeewu la. intellectuel la nitu yàlla la. wallaay ndeysaan jëru sax xam maam jëru sax di xam di gëstu yenn mbir yi. kon mu xam Baye Ndiaga Diop nee na. tubaab bi dinañ jógee ba France. di gane si Cheikh Ibra. naan ko yaa tax ñu jógee fa ñëw ba fii ku dem këru njaareem nga. leen wax damay firni am na diplôme boo xam tubaab bi dañu kaa bind loon boo demee këru njaareem nga ñëwal la photocopie ba. wér na ay kodo. duñ ko indi loon boo demee kër njaareem nga ñëwal la fa. kër maam Cheikh ku mag ga. base yi moom tubaab bi ñoo ko daan indil ndax chaque weer dañ ko daan indil lay kàlla lépp lu ngeen fi gis tamit muy baraada ak gudd xaalis la yeneen ne ay barkeelu suñ tubaab la def. léegi chaise bi ñu dessiné si photo bi ab chaise am la moom maam Cheikh daal toog si digg mag ñi dañ koy wër day tourné moom nga dégg Baye Ndiaga di ko wax naan boo demee njëriñam ñu wan la chaise bu maam Cheikh bay tourné chaise bi moo nekk nii sëñ Cheikh Ndigal si toog léegi moo tax nekk si bagage yi moo nekk nii chaise bi nag sa jamono maam Cheikh ak benn gouverneur ko amoon moom 1920 la ko tubaab bi joxoon waa famille Boman ay allemand lañ waaye pare lañ liggéey chaise bi day tourné moom moo nekk nii. kon li ngay wax Cheikh Ibrahima Fall da nga wax lu am solo émission bi daa am solo te dama see jàngatee lu am solo muy avant si Cheikh Ibrahima Fall bi mu ñëwee kër sëñ Touba la ëpp pour defaru si diggante bi la liggéey lu ab jullit di jariñoo biir ëttub sëñ Touba Cheikh Ibrahima ko liggéey damay faral di wax ne ku sant Mbàkke ak foo mën a bokk boo dee defar ak sëñ Touba yoreel nga Cheikh Ibrahima Fall njukkal wante nag dañ lay laajaat Cheikh Ibrahima Fall tey ku mel ne Cheikh Mountakha kenn rawu ko si ahlu Mbàkke Serigne Sambay radiyallahu taala anu moo ko seeral te jàpp nañ ne si àdduna si sama si raw mu ne Cheikh Mountakha ma fa Touba moo ma raw école bu ma dugg di jàng dañ naan ma Serigne Mountakha jógee na fi tey Cheikh Mountakha jaay njureelam jëndee ko taalibe roy Cheikh Ibrahima Fall jëfam ak waxinam lépp Cheikh Ibrahima la ba pare jël lu mel ni dëkk war may dëkk bi war may Touba li nga xam ne moom la Serigne Touba bëggoon muy si xaatimatul minaajaati lim bindoon ne na mu ko bëggee woon yaakaaru sa kenn ku du Cheikh Ibrahima Fall ndax Cheikh Ibrahima Fall daa waxoon ne bi ma ñëwee ëttub Serigne Touba lu Serigne Touba bëgg bu duggee sama nopp dana ko amee ni mu ko bëggee lu Serigne Touba bëgg ak nu mu ko bëggee lu mu rëy rëy bu duggee sama nopp danaa ko amee noonu tey Cheikh Mountakha delloo njukkal maamam ja Cheikh Ibrahima Fall delloo njukkal maamam ja Serigne Touba xam ne yoonu maamam Cheikh Ibrahima Fall képp ko mën a defar mu daal di jël loola delloo ko jox ko Cheikh Ibrahima Fall jox ko waa kër Cheikh Ibrahima Fall moo amee loo ñu indi si loolu. waaw jërëjëf Fall Ndiaram daanaka sax dañuy bëgg lool ba du si mën a wax ndax Cheikh Mountakha ni mu def ni mu defaraat yoonu Baye Fall dañoo siggil sagal ñu. ndeysaan ndax Cheikh Mountakha te yëkkati na yoonu Baye Fall teg ko foo xasee nii. maam daan na ko sax maam fi ni nga ko foogee woon ak ni mu demee léegi bokkuñ sax. ndeysaan si xilaaf ak Cheikh Mountakha. si leen gisee téeméeri ati sëriñ bi si saa ñu koy màggal. Cheikh Mountakha. dafa delluwaat bu mu sa booy ba. dafa jël daa jël Baye Fall yi. ne leen yow dem leen njaarim. su na si karoon laal la fa woote. ndeysaan def naa fa sax benn vidéo wala fa benn wala fa daa tax ma tax a jàpp. waaye su ma xamoon nii lay demee sax. non dana demee ne nag doxalal yow da nga fi ñëwaat incha allah dana ñëwaat. Cheikh Mountakha. maa war ma ji. avant ma ñëw si war ma ji sax. dama lay wax Cheikh Mountakha ndax moom jàng na. li nga wax moom si jàng moom. nee na ba mu jugee. maa ngi jël si Baye Ndiaga Diop Baye Fall de. nee na moo ko dafa dégg si Mountakha moo ko wax nee na ba mu jugee. dafa boyal boppam xamu nu boyal boppam. moo dafa dem jàngi.
xam adduna mi koy xañ yàlla jàng ko ba xam ko ba wuti yàlla ndax damay wax ne gars yi dañuy jàng nas waaye jànguñu nocc ku jàng nas te jàngu nocc bis dina ñëw la nga doon nas nocceeku te ñàkk xam nga ñàkk xam luy nocc loolu moo ko waral boo doon ñaw te fasoo cat la boo paree gone bu ndaw moo fay aw xëcc ko lépp ci réew bëri na si ñoo xam ne adduna moo leen yàqal seen Muntaxa ba mu jigéen nag nee dafa jàngi adduna booyal boppam ba booy doo ko ñëw moo si Muntaxa jamono jii lu dara fees bëtam lu Sëñ Tuubaa da koy wax si ay waxam te ne moom bi mu jàngee nee si la luñ tuti mbiri Cheikh Ibra loolu sax buñ fa dugg sax ndax waaw tubaarkàlla Mouhamed ndeysaan wallaay li ma la laaj dafa doy waar si Baye Fall ngir mbégte ngir ndam waaye Cheikh Mouhamadul Muntaxa damay wax ne ñun jullit yi rawatina ñun Baye Fall yi ñëpp la defal rawatina ñun murid yi rawatina ñun waa Touba tey rek maa ngi koy wax benn jëwriñ sama kër maa ngi naan ko jëwriñ mu ne ma ne ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa ku mu war a topp rafetal na saw toppin yëkkati addiyee ju takku di la jox ba si Cheikh Mouhamadou Lamine Baara bi jumaay maamam jee àggee Daaru Minam bi muy jébale caabi ji addiyee millions yu bari boole ko ronka ñu baree bari ndax lu mu wax daanu ngir jaayim njuréelam jëndee ko ak taalibe ndax soxna mayam Sëñ Tuubaa day wax ne jaay naa sama njuréel jëndee ko ak taalibe di ko royee si sama baay Cheikh Mouhamadou Al Fadal nga xam ne ñoom doomi Sëñ Tuubaa yépp kenn nungu seen a doon doom taalibe rek nga nungoon a doon te lépp looy mën a jariñoo si ëttub Sëriñ Tuubaa am ak taalibe képp la koy may muy dëggal jubal leeral lépp looy mën a def ndax looy mën a nekk bëggoo sëb sëriñ fekk la fa loolu dëgganut baaxul yëllu te alalu Cheikh Ibrahima Fall ni nga ko waxee mu di Baye Fall noobul la war a doon Baye Fall lépp loo xam ne ni dañ koo sib rek da ko war a ba muy ayatul alquran bay wax inna salata tanha anil fahsai wal munkar wala sikurlahi akbar nga xamante ne si julli day dindi luñ sib dindi lu xaraam waaye boo taxaw baatub laa ilaha illallah moom doo sib doo def luñ sib doo def la xaraam ya ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naaran yéen njabooti yéen way njaboot yi mooy tandiku leen seen njaboot safaraas adduna ak safaraas alaxira nga xam ne aaya boobu loolu lay jàngale maam Cheikh Ibrahima Fall nag di ñu moytalikundoo safaraas adduna ak safaraas alaxira lu mel ni safaraas adduna nag mooy Baye Fall yi ñu xamut Baye Fall comme ni nga ko waxee ñooy gis Baye Fall bu def noona ba doy waar rek ñu ne ah xolal ma Baye Fall waaye duñ fekk buntu barabab Cheikh Ibra ku yor kurusam sell yor xasidaam di dur baatub la ilaha illallah ñu ne Baye Fall la kooku diñ ko jàppee Baye Fall ka nekk sa mbedd ma di def lu Cheikh Ibra bëgg di wax lu Cheikh Ibra bëgg kookee la ñuy jàppee Baye Fall kon dañuy indil tuuti si diggante Cheikh Ibra ak leneen rek bu ko defee buñ mën a àggale li des si waxtu wi si Serigne Saliou ñu barkeelu ko si rek ñu def ko si kàttan ak yàlla. waaw xam nga fii jamono ñi toll waaye dafa am liggéey ndax maam Cheikh Fall sax musa dañ ci liggéey sëriñ bi waaye dafa am yeneen liggéey yu gën a dooleekuwaat xam nga ñëw nga ko si Samor ma Touba ji nga xam ne Cheikh Mountakha jox na ko waa kër maam Cheikh Ibra Cheikh Mountakha moo waxal boppam daan ne Cheikh Ibra Fall mooy kaaraanga yoon yi mooy kaaraanga yoon yi loolu moom Cheikh Mountakha moo ko waxal boppam ku nangu ak ku bañ Cheikh Mountakha moo ko wax boppam kon Cheikh Ibra ni mu doonee kaaraange nag mooy aar ndax Cheikh Ibra moo ne woon doom ba mu ñëwee sax daa ko Sëñ Bàmba dafa feeñ tey dafa feeñ dana Sëñ Bàmba wooteel ma xaajale mbir mi leer bàyyi njëkkaa ko wax de wooteel ma xaajale mbir mi leer wallaay ndeysaan wooteel ma xaajale mbir mi leer Sëñ Bàmba wootewul Cheikh Fall xaajalewul mbir mi leer na waaw ba Sëñ Bàmba nam ma wootewaat mooy Cheikh Mountakha Cheikh Fall la ko wax Cheikh Fall xaajalewaat na mbir mi gën naa leeraat Cheikh Fall dana woon doom maa wonoon nit ñi nan la ak naka la ba ñëpp xam nan la ak naka la daan ne doom ku am na ma sant ku ñàkk na ma xarab tey ñi am sant nañ Cheikh Ibra ak waa këram tey ñi ñàkk ñi xaram Cheikh Ibra ak waa këram xam nga ñi am mooy ñi nga xam ne Touba amuñu jàmm tey waa kër maam Cheikh Fall ñooy may jàmm ndax wala Touba bu du gisee lu si bëree bëri Touba moom léegi moom nee na kocc moom waaw ñi nga xam tamit danoo nekkoon naka su dut noonu maam Baye Fall jëlee leen te ñuy xarab Cheikh Ibra mooy ñiy yàq rek loolu dafa mas a deñ ndax yàlla sax am ñu ko bëggut wallaay ndeysaan yàlla am na ñuy yàq deram wallaay ndeysaan kon Cheikh Ibra li mu waxoon dafa leer ndar ba mu fa nekkee lu dul Ibra Fall wasin na bég nee na dégg naa ko bàyyi njëkkaa ko wax de nee na Cheikh Fall daa génn bi daan ni doom yéen ñi ànd ak man waaj leen doom loolu di ngeen ko dégg lu dul Ibra Fall wasin na bég man dégg naa ko te neen danoo xam ne góor du wasin waaye bu góor doon wasin ngeen toog ba yàgg dégg ñu ne Cheikh Ibra Fall daa wasin am Cheikh Ibra wasin na waaw taxaloon maam Cheikh Fall ndar la fa Cheikh Ibrahima Fall daj maam mooy jàngal si yoonu Baye Fall dëgg la ba ne Baye Fall
maanaam bëgg Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima loolu rek maam doy na lijjanti xam nga lu mu doy na lijjanti ab Baye Fall ab murid sax laa murid damay jëlee sax Baye Fall ndax Baye Fall yi moom macha allah ndax ñu doon jubba noppi moo tax suñu jox leen war ma ji waaye li sama kilifa gu baax nga si Cheikh Fall Mbawar di wax daan ne koo xam ne danoo xool si yow maam ak jub ba jox la ko maam kooku mën a def leen luur jub moo tax waa kër maam Cheikh Fall mun ñoo def leen luur jub foo gis nag riirandoo day am ndax ñun suñ melokaan yi ñu melokaanoo dëgg la sax melokaanu Cheikh Ibra ku ko am maam dana dëkkale kër maam Cheikh Ibra waaye nag am na loo xam se ni maanaam buñ ko attewoo li ma ko sànq rek buñ ko attewoo si waa kër maam Cheikh ndax si Mamour Ndaw nee na dem na Dakar am ku ne ko yow doo Baye Fall fa mu nekkoon am ku ne ko yow doo Baye Fall mu ne ko lu tax nga ne ko doo Baye Fall daan ne ko ñun Baye Fall yi ñu xam fii dañuy tuux di naan di def lu bon daal te man gisuma ngay tuux gisuma nga def daal kon doo Baye Fall xoolal loolu te si Mamour kenn na tudd Baye Fall la Baye Fall dëgg la si Mamour kon Cheikh Ibra loolu mu yoroon rek loolu la yoraat tey mooy war ma ji te isaan bi maam dafa indi war ma ji indaale tamit liggéey yëpp ndax may wax ne isaan bi Baye Fall yi maanaam li gën a sànce lu Cheikh mu taxa bëgg mu samp rek maam Baye Fall la koy jox Baye Fall sampal ko macha allah Mouhamed yoonu murit ba keroog ila ajali musamman lu fi ku fi nekk Sëñ Tuubaa bëgg mu defaru ku fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall nga koy jox te noonu mu nekk lamp yoon ca kaw ca kanam rek yàlla na yàgg ñoom it yokk rek ak ndam waaw yokk ca kaw ca kanam ñu séntu leen fi ñuy séntu télévision yi mag yi ak rajo yi mag yi ay ndokk nag ba Maam Cheikh Fall amee mbay yaat boppam léegi ndax lamp moo léegi rek Maam Cheikh Fall yàlla ngeen gën a leer yàlla ngeen gën a yokk ni ñu séenee lamp waaw lamp yoon wi de yàlla na leer nañ mi rek parce que Maam Cheikh Ibrahima mi tax ñu di kër